préparation baangi non mo rogni dugg ci bir pour affronter waji yaa mbirum yefi mamam yefi dem waaw mo rañ wax ak mom am lu mi def ak mom mori waxna mom amna lu mu def ak mom dama ko japp nak muy nonu mori wax ak mom kenn du ko jeex ñu noonu jël na boppa mori téye na ko mori téye na ko leer na naa ñu mori téye na ko mori téye na ko mori téye na ko mori téye na ko lii leer na naa ñu mbokk yi ñoo ko gisandoo taset la fii toolu commissaire mori ak wax ak moom mori ak moom yéen a ko gis mu ngi noonu mu ngi noonu mu ngi noonu mbokk yi ñoo ko gisandoo mori lañ na xot saako mori lañ na xot saako leer na naa ñu taw bu ko dóorgu ñu saako leer na naa ñu mbokk yi ñu ngi nii intervention la fii si taset lu ne fàng kenn du ko gis yéen bi muy ñëwee newoon na leen dina feeñ waaw waaw voilà kon leer na naa ñu waxoon na ko waaw ñu ngi doon dugg ci saako bi ñu ngi doon di dugg ci saako bi kon mbokk yi lii leer na naa ñu du ay gént du ñu lay bindal naan la atum sàngam la amoon wala dëkk sàngam la amee woon mi ngi nii leer na naa ñu fii ci taset la waaye nag lii daa yombul yi daa yombul dee ko gis nii rek mais yombul waaw mori noonu am na lu muy def ak moom dama ko commencé après leer na naa ñu mbokk yi te nag yeme na yeme koo xam ne nii kenn mu leen ko wax am na yoo xam ne sax li ci biir dëgg waxi biir la du waxi biti du waxi télé yi wala rajo parce que fii Afrique la dafa mystique mori ngi nii ñaare nag mori bu toolee ci dimension bi pour mu wax ak nit problème la parce que li ko dugg nii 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 instant bi nii mu ñu leen ko wax lii laneen la laneen la laneen la laneen la mais lépp Ahmadoul Khadim la Sëñ Touba la moo daj fépp wane lépp xam fépp mën lépp
di joxe lepp yi balaay sa moko tioxol ci tioxomi ndax kumu tibbal waxatun la day tioxolaté kumu tibbal da ngay gis ba dang fi gawa jugé sax seigne touba day tioxolaté tibub seigne touba xajul ci kenn seigne touba day berlal day tioxolaté ni dafa leer nañ ni ñewon nañ fi nak beccëk mo leer nañ beccëk lañ fi ñëwaat ni mi leer nañ ni def liñ fi def mouri def ko fi ne len dana delsi te bu delsi di ko jël sen bop du lor kenn ngeen wo ma ñew japp ko ñu ñu ko waxe non la meewal leer na nañ ci ki saka mu ci ñewon nañ fi leer na nañ lu ne fa nga kenn du ko jeex bayjaana ngi ni bayjaana ngi c'est tout may señju ñewon nañ fi fi la won net leer na nañ tol baagi ni wala baagi ni taw dama nañ ba ci bir fay dama nañ ko leer na dafa leer lu ne fang kenn du ko jeex leer na nañ de